أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا بجاه قديمه محمد بن عبد الله ابن حبيب الله قادم الرسول بكي jullit yi ñuy topp ñu déglu assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal bu baax te di sàkku seen ñaan suñ borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal te nangul ñu di leen ndokkeel itam bu baax ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi mujj ci yi nga xam ne moo nekk ci weeru koor ñaan suñ borom gën ñoo dëgëral jàppale ñu ba ñu mettali ko ci ni mu gën a mate kon bu ko defee rek ñi nga xam ne ñooy topp seen YouTube bii di Dinékat TV yu dikk ak yéen ci lu am solo muy nga xam ne bokk na ci farta yi nga xam ne ñooy ànd ak weer wi muy murum koor nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala ni mu faratale weeru koor noonu la ko faratale jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko rek te wax ñu def ko rek loolu farata la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom moo ne lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na leen ko na ngeen ko jàpp lum leen tere itam na ngeen ko bay ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu kon bu ko defee li ñuy bëgg waxtaane muy muurum koor suñu boroom moo ko diglee fartal ko ci ab jullit jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi muy lu am solo loo xam ne itam liñ ci wax itam tuyaaba ji rëy na lool waaye itam mu dëppook itam def ndigalu suñu boroom te itam def ndigalu suñu boroom xam ne lu ci nekk muy ab yiw ak teraanga waaye ñàkk koo def itam muy musiba joo xam ne dana wàcc ci boroomam te loolu mooy wutanteeg ndigali borom bi subhaanahu wa taala te lim ciy fekk jaam mooy ay duma bu ëllëgee ndéem tubu ko kon ñu war cee góorgóorlu bu baax ginnaaw bu ñu jàppee ne ndigal suñ borom la waaye itam am na leneen lu am solo lu ci nekk mooy dimbalante bu ci fës waaye itam yemook jullit ñi ci fës yëgante jullit yi ci bu ci war a fës waaye ixwatul imaan gu ci war a fës mooy mbokkoo ci ngëm yàlla suñ borom subhaanahu wa taala jëflante njëkk waaye jëflante teraanga ji nga xam ne dana ci fës lool ci bés boobu kon yooyu noonu yu am solo loo xam ne itam war na rek tax jullit bi góorgóorlu ci bu baax war ko joxe kon mbokk yi mburum koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom mu ko digal mu faratal ko ci jullit ñi ci atum ñaareel ci gàddaay gi ci madinatul munawwara bi ñu jógee Màkka dem madinatul munawwara am ñaari at ci la ko suñ borom ci weeru Sha'ban ci la ko suñ borom faratal mu digal jullit ñi muurum koor ci at moomu itam ci la faratal itam weeru koor nga xam ne kon ñoom ñaar ñoo bokk at mi waaye ci biir at moomu itam ci weeru koor laataay weeru koor muy Sha'ban weer bu ko jiitu ci lañ faratal moom muurum koor ala kulli xaalin mu nekk loo xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngane la ci bari mbokk yi njëriñi am lu am solo la ndax itam suñ borom lépp lu mu digal jaam rek njëriñam ak ci loo xam ne bu ko xamoon itam dina ci góorgóorlu bu baax am na nag ñu ko xam am na ñoo xam ne xamuñu ko waaye lépp si coobare suñ borom lay aju waaye mbokk yi bokk na si njëriñ yooyu li ma waxoon léegi tanqiqatul ubudiyya bi am ca diggante ak sa borom maam nangu njaameel gi nga xam ne dox na sa diggante ak sa borom ci mu diglee nga def mu tere nga ba waaye bokk na ci yooyu itam taqarrubu ilallahi bi muy def ci yow mooy fexe ni ngay def ba jege sa borom subhaanahu wa taala waaye itam bàyyi li nga lim la tere te wax nañ ne ko léegi li la ciy fekk ndax kat
wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maa uridu minkum min rizqin wa maa uridu minhum an yut'imun inna allah huwa razaqu sul quwwatil matin. kon li am solo mooy jëf li suñ borom digle di bàyyi li mu tere tax loolu moo ñu fi indi te moo ñu fi bàyyi itam. moo tax itam bokk na ci njëriñ yooyu itam benn xadis bi nga xam ne jëlee nañ ko ci ibnu abbas nettali ko mu ne farada rasul sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuxratan li saim min allaghwi wa rafas wa tu'matun lil masakin man addaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat sadaqa rasul. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xikma yooyu lépp ci wax rek tuxuratun li saim li nga xam ne xëy na defoon ko ci rëcc defoon ko ci ay xëy na xool loo war a xool wala def loo xam ne daal xëy na day wàññi tuyaabay koor yi nee na suñ borom boo joxee muur koor bi dana ci laabal loolu nga defoon. loolu nag lu am solo la waaye nag tu'matun lil masakin ba itam xéewal la joo xam ne ñi nga xam ne ñooy xéewlu dañ ci xéewlu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk dañ ciy gis seen bopp ba xam ne dootuñu dem nag di dem di tàllal seen loxo di yalwaan. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax yu mel noonu. kon nag moom azaka lu sala mooy muurum koor lu am solo la loo xam ne jaam bi itam war na cee góorgóorlu bu baax a baax góorgóorlu ci kem kàttanam lu mu ci mën. mbokk yi benn njëriñ a ngi nii boo xam ne itam dana ci fes lool te loolu mooy dellu ci mujtamaa bi muy société bi maanaam jundoon naa ko ci ba may tàmbalee mooy dimbalante bi nga xam ne da ci fes lool sa mbokkum jullit nga xam ne lii suñu borom def muy ndigal li muy weeru koor dem ba jeex suñu borom defal ñu xéewal ku toll ni ñu war koo feetu bég ci bés boobu daal di soppi suñuy jëmm soppi suñuy colin sopp suñuy xéewal boobu nag koo fexe ba mu bokk ci defal nga ko lu mbégte mu yaatu wet kon li muy dugal ci mbégte ci société bi ci mbégte loolu tam lu am solo la mooy njëkk gi nga ciy dugal mooy koo xam ne xëy na daa war na xëy jël tànkam dem di yalwaani fu ne mu dugg fa nga fexe ba mu toog la ko war yëpp nga defal ko loolu tam lu am solo te loolu moo ci gën a fës. kon dimbalante boobu dimbalante bi la muy jur mooy bëggante te bëggante bu amee rek la muy jur mooy àjjana. kon nag loolu dinañ ci góorgóorlu bu baax kon xam nañ ni njëriñ bi suñ borom lam ñu digal kon njëriñ bi day delluwaat ci jullit ñëpp. kon nag ndax itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññi woon na ci lool képp koo xam ne ba sa fexe ba sa mbokkum jullit bég ci yow ba jël mbégte dugal ko sa xolub jullit loolu tuyaaba ci ne kenn xamul nu mu toll te loolu suñ borom digg na ci àjjana. kon nag luñ ko bàyyi xel bu baax a baax waaye nag mbokk yi atteeb moom azaka farata la yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko farata nag mooy loo xam ne dafa war bu ko jullit bi defee am tuyaaba waaye bu ko bàyyee itam am ay duma bu ëllëgee. kon loolu mooy li nga xam ne loolu mooy farata ci borom xam-xam yi li ñu ko waxee te itam ji farata boroom xam-xam yëpp jumhurul ulama yëpp ñoom wa salaf wala xalaf ñëpp ñoo ci dëppoo ci ne lii farata la jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye farata jooju itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bi may bëgg a nettali. xadis boo xam ne ibnu Umar nettali ne ko jëlee ci ibnu Umar mu wax ne farada rasul sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr saa'an min as-sa'iri ala al-abdi wal hurri wa dhakari wal untha wa as-saghiri wal kabiri min al muslimina wa amara biha an tuaddiya qabla xuruji nnaasi ila as-salaa rawahu shaykhaan muttafaqun alayh. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal waral na ci ñun farada nag baat bi mun naa firi ilzam mooy loo xam ne ijbaar la maanaam loo xam ne faaw nga def ko. zakatul fitri mooy mburum koor saa nottuwaay bi saa lay tollool mina saa'iri moo xam ci lañuy pepp wala ñebbe wala lu mën di doon ca la ñuy dunde rek ci jaam moo xam gor la moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam xale la moo xam mag waaye nag ci jullit ñi loolu mooy takk-takk bi ci jullit ñi.
kon képp koo xam ne génn na ko rek avant moo ñu digal itam ñu génn ko laata ñuy julli. kon mbokk yi foofu ñaara feeñ mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko waaye joxe na kan moo ko war a def te mooy ab jullit xaqan. bu xasee nekk jullit nag dootuñu ci ràññale ab jaam la wala góor la wala jigéen wala xale wala mag la kon wartif am na. kon foofu dana ci gisee ne ab jullit moom moo ko war a def waaye foofu dinañ taxdiitam waxtu wi ñu ko war a def mooy kon ndekete war nañ ko def laata ñuy julli. kon képp koo xam ne bëgg nga ko génne waa génnkaay bi mooy saa su jant bi sooyee ci bésu bi nga xam ne bu ñu xëyee danañ wori saa su jant bi sooyee rek jot nee nañ jot na. am na tam benn ixtilaaf bu sew bu fa nekk am na ñoo xam ne déedéet dañ ne saa suñu jant bi buñ jullee fajar bu jant bi maanaam fenkee wala boog ci bés bi ci fajaru soo julli gi lañ koy la jotee. waaye ala kulli xaalin ixtilaaf boobu bu bëriwut ndax ixtilaaf bi rek fa muy feeñe mooy nit juddu ci wala nit faatu ci. ala kulli xaalin li am solo mooy nga jàpp ci boo ci yàpp itam mu wér. kon ñuy ëpp ci lu ñu wax dañu wax ne bu jant bi sooyee mënees na koo génne. kon boobu lay ware ba feek ñu julleekuñ bu ñu xasee julli nag waaw koy mu daw di dik waaye nag feek julleekuñ rek diggante boobu yëpp mën nga cee génne. am na yu itam daganal ne wax nañ ne daganal ne itam nga jiital ko waaye bu fekkee ne itam nga xam ne ki ñu koy jox xëy na da koy dajale di ko jox ay ñeneen nga xam ne tey jii balaa egg ci loxoom wala muy egg ci ñeneen ñi ko soxla dëgg-dëgg xëy na mu jël temps tuuti kon itam jiital ko du wàññi dara ndax dagan na ci nga jiital moom muuru koor ci ñaari fan. kon bu ko defee loolu itam dañ koy déggee bu baax ci xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko. kon bu ko defee itam bokk na ci itam yooyu noonu mooy koo xam ne itam mën na koo génne ku ko mën a génne alqaadiru ala ixraaj yi itam lu am solo la charte yi la bokk. képp koo xam ne am na ko te mën koo génne itam war na la te am gi man gi mooy koo xam ne rek am na dunduk maanaam guddi ga ak bés bi nga xam ne mooy doon bésub maanaam bésub korite gi képp ku am dund gu toll noonu rek la ci des sa alal wax nañ ne maanaam génne mburum koor da cee war. loolu la wax man yamliku quwwatu yawmil iidi wa laylatihi lu boobaa weeru maanaam mburum koor war na la. ba tey itam moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom wax na ne ci alquranul karim wa ma jaala aleykum fi diin min xaraj. kon lépp loo mënut suñ boroom du la ci forcé ndax laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha. moo tax lépp lu suñu boroom rek digal ab jaam mën na ko. kon man gi li tax biñ dugal ci xadis bi alal faqiri wal ghani googu mooy képp ko xam ne ñàkk nga wala ku am ak ku ñàkk ci yam ku nekk war nga ko. waaye bu fekkee ne fi mu lay waree mooy nga am dundu guddi googu ak bisub julli gi boo amee dund gi du toll rek la ca des sa alal kon booba murum ko da ci war. mbokk yi foofu itam képp koo xam ne jox nañ ko kii tam ba mu am loo xam ne itam am nga ko mooy dund bés ba ak guddi googu kon waratoo araam na ci yow nga dem di yalwaana di tàllalal sa loxo. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man saala wa indahu ma yugnihi fa innama yastaksiru min an-nar. képp koo xam ne day laaj te boobaa am na loo xam ne doy na ko ci loolu day mel ni mu ngi bëril sawara ci kawam kon nag wala ayaazu billah. kon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko xaramal. kon ñu bàyyi ko xel bu baax képp koo xam ne jox nañ la nag ba nga am loolu lu toll noonu itam nga bàyyeeg ñi nga xam ne nag ñoo ko amul ñu daal di leen jox ngay moo gën nga dem tàllalaat sa loxo di yalwaan ci mbedd parce que loolu itam bokkut ci liy taaral bés bi te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. kon bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax mbokk yi ci lan lañ ko génnee la ci borom xam-xam yi wax ni itam te jumhurul ulama yëpp daal di koy nettali mooy li ëpp ci li nga xam ne moom la waa réew ma di dundee ci loolu lañ lañ génne maa aksara quwwatu bilaadin li nga xam ne mu ëpp ca la waa dëkk ba di génne ca lañ ko war a dunde ci lañ ko war a génne moom murum koor. bu dee ceeb lañ ëpp lu ñu dunde ñu génne ko ca bu dee leneen itam ñu génne ko ca loola. xanaa yaakaar nag Sénégal li ëpp ci li nit ñi di dundee mooy ceeb kon boobaa mënees naa jàpp ne ci ceeb la ko waa Sénégal di génne. nattukaay bi nag waxal nañ ko saan la. saa nag mooy arbaatu amdaad maanaam ñeenti mudd yoo xam ne lañuy def
mu mat ab saa. kon loolu mooy bu fekkee ne da ngaa yor nattukaay bi nag yaakaar naa ne am na ñu ko fiy jaay wala boog boo demee lu mel ni Makka wala Madinatul Munawwara dañ ko faral di am wala boog ñu nga gis ko ci image yi. loolu noonu ñuy wane ñeenti bopp bu nekk ñeenti toll na ko joxe. foofu itam ñu profité bu baax ci wax ne képp koo xam ne ak dundam war na la yaa ko war a génneel, muy sa doom muy sa soxna, yooyu yaa leen ko war a génneel. wala bokk say waajur yu magee nga xam ne seen dund yow la war, boobaa yaa ko war a dundee. fekk say doom itam fekk majeuruñ, bu ñu xasee majeur itam boobaa seen dund wàcc na la. waaye bu fekkee ne lor nekk na ci ñoom, moo xam dañoo am gàllankoor mën a bañ a mën a liggéey, boobaa ka ba sa dundam war leen, boobaa yaa leen ko war a génneelaale. kon daal ci gàttal mooy képp koo xam ne dundam yow la war yaa ko génn. bopp bu nekk ñu koy génnee itam ñeenti nattukaay yooyu, maanaam ñeenti pot yooyu ñuy wax nga koy génne. ñeenti pot yooyu nag cosaanul azaka moom natt la, moo tax ñu koy xaymaa ci loolu. waaye bu ñu nee ba amoon nattukaay bi nag borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ku joxe 2 kilos 500 mu doy. am na ñoo ne 2 kilos 650, waaye lu ëpp solo wax nañ ne boo joxee bopp bu ne 2 kilos 500 mu dool di doy. kon foofu rek mooy takk-takk bi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. waaye itam mbokk yi mu des benn ponk bu mujj bu ñu fi la ñuy daaneel kàddu yi, te mooy ndax mënees na koo joxe ci ab njëkk wala déet. foofu itam li ëpp ci borom xam-xam yi dëppoo mooy déedéet. lañ ko war a joxe rek mooy nga joxe ko ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon, ci lim ko digle woon. te boobu fekk na fi yaakaar naa xaalis ak yooyu, waaye taxut mu digle ko ca xaalis, waaye mu ko digle woon ca saayir wala lu nu mel, wala tamr muy tàndam. kon xëy na daa jàpp ne loolu mu ëppoon ci la dëkk boobu doon dundee. kon tënk bi rek mooy li ëpp ci li waa dëkk bi dundee nga dundee ko mooy ci ñam boobu. kon képp koo xam ne bëgg na koo génne rek na ko génne ci loolu, te mooy li gën a wér. bu fekkee itam da nga jàpp ne xëy na boo ko joxee kii maanaam du ko amal njëriñ, day dem ut lu mu ci defaat, dañu xam ne képp koo xam ne jox nañ ko kenn kuñ jox rek jàppal naa ne am nga loo xam ne doy na sëkk. waaye képp kuñ ko jox itam boo ko munee boo bëggee leneen loo xam ne da nga koy gën a kii itam boo ko wacceex ni ko mën a am alal xaalis boo ci teg. te itam boo ne ma loolu itam ma dénk la lenn fàttali la, mooy bu fekkee ne mënoo def lu mel noonu, na nga joxe li la war ba noppi. boo defee boo amee sa poos loo xam ne nag des na ci, te nga yéene ko, bu ko defee mën nga ko coo toftal mu mën a compléter loolu. waaye farata ji moom buñ ko bëggee sàmmanteeg moom, li gën a jub nañu sàmmanteeg joxe ko ci li nga xam ne moo ëpp ci la bilaat bi dundee. ndax loolu itam ñettu mazhab wala ba dem ba ñeent itam dëppoo nañ ci. mooy mazhabu Malik bii ñu nekk li ëpp ci sawu jant yi, maanaam li ëpp ci Sénégal wala li Afrique yi nekk ci, mooy mazhabu Maliki bii moom la saxal. Shafii itam moom la sal, Hanabila yi itam moom la sal, ba ci az-Zahiri yi itam loolu la ñu saxal. te Malik mi ñuy sukkandiku moo wax ne wala yujziu an yaj'ala rajulu makaana zakati alfitri ardan min al arud ay alqiima muy njëkk. walaysa kazalika amara nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu nekk na loolu Malik ko wax. kon du doy ngay weccee njëg gi, maanaam li nga waroon a génne mënu ko nga koy wecce ak njëg, maanaam joxe ko ci xaalis. nee na loolu doyul, te nekkul la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon. kon lañu wax la doy mooy nga fexe ba def ko ci maanaam nga fexe ba def ko ci génne ko ci li nga xam ne moom la ëpp la waa dëkk bi di dundee, la ci ëpp nga fexe ba génne ko ci. loolu moo am solo. kon mbokk yi ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax xam na loolu moo nekkoon tënk bi, ñu war koo seetantal bàyyiwaat ko xel bu baax a baax, te xam na farata la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom moo ko digle jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu ngi ñaan suñu borom yàlla nañu ko nangul tey may ñu egg ci ak jàmm ba defee ndigali suñu borom ni mu waree, tey suñu borom defal ñu ci ak nangu. in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.